ak senevision.com. La crédibilité, notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo bo jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci senevision.com ñu ngi leen di nuyu di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun mbokk yi nag tey senevision.com ci présentation bi seen mbokk Arouna Cissé ci wàllum caméra bi Cheikhouna Kane moom moo fa fare. mbokk yi nag tey ñu ngi fii ci Touba ci quartier bu ñuy wax Boustane fekk si fa koo xam ne dootuñ ko présenté muy Serigne Djily Niang kennal Serigne Touba. Djily Niang kennal Serigne Touba nekk borom xam-xam boo xam ne tey senevision.com dafa daal di déplacé wu fekk si ko fii ci këram gi nekk ci Boustane daal di fas yéene séq ak moom ci waxtaan yu am solo yaakaar naa tey gis ngeen Serigne bi mu ñëw dugg si noonu dañuy daal di ànd ak sama caméraman fekk si ko ci biir daal di fas yéene saafonte ak moom séq ak moom waxtaan yu am solo fii ci këram gi nga xam ne moo nekk ci Boustane seen mbokk Arouna Cissé Cheikhouna Kane kon sama caméraman topp ma ñu daal di fekk Serigne Djily Niang kennal Serigne Touba fii ci diwaan bu Boustane ci biir këram fas yéene seq ak moom waxtaan. mbokk yi ànd ak ñun ci senevision.com ni ñu leen ko waxee woon léegi rek ginnaaw présentation bi ne leen ñu ngi fii ci diwaan bu Touba Boustane fekk si fii Serigne Djily Niang kennal Serigne Touba Cheikh Ahmadoul Khadim Khadim Rasoul di borom xam-xam boo xam ne nag tey ñun Senevision dañoo déplacé wu ñëw fii ci këram. fekk si ko fii ngir fas yéene séq ak moom waxtaanu yaa kon tey moo tax tey ma ànd ak sama caméraman comme ni ñu ko waxee sànq gis ngeen sëriñ bi muy noonu ginnaaw bu wàccee ci oto bi daal di dugg ci biir kër gi la fekk nañ ko nag ci saalam bi ginnaaw bu ñu dalalee ñun tamit ñu koy dalal ci senevision.com Serigne Djily Niang kennal Serigne Touba ñu ngi lay nuyu di la bàyyi ak mbokk yi nga xam ne ñoo lay seetaan di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون يا خير منزل وخاب عصبلا وخير منزل حباب بسملا صل بتسليم على من فاق في خلقه وخلقه اتفاقا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل kama bika staasa min shaytaani wa nawwara al-quluuba kal-awtaani barke borom Tuuba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam di sant Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu di siyaare Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan suñu borom yàggal ko fi di siyaare mbooleem jullit yëpp ak taalibe Cheikhul Xadim yëpp fépp fu ñu mën a nekk di wax asalaamaaleykum salaam sëñ Arouna leen wax dal leen ak jàmm. jërëjëf Serigne Djily Niang kennal borom Touba ci kàddu yu am solo yi xam naa balaa ñuy ñëw ci baatu kennal ku tedd gi Serigne Touba danañ ci ñëw lu waral tur weeg ci aju xam-xam bi nga xam ne tey yàlla dénk na la ko nga ciy ñëngu di wàllu ñaan di ci jàppale jaami yàlla yëpp danañ ci dugg waaye balay boobu nag ñu laajte Serigne Djily Niang bu ñu doon wax ci fu mu bokk moom mooy kan Serigne Djily Niang lan la ñu mën a dénk lan la mën a dénkit mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo koy seetaan ci Serigne Djily Niang moom mooy kan. noonu nga ko laajee rek noonu lañ la ci tontoo muy Serigne Djily Niang taalibe Serigne Touba la di ab jullit njëkk juddoo ci dëkk bii di Touba yaroo fi màggee fi bokk ci askanu Jolof
Sëriñ Afiya Ñang ci sama maam ci niñ ko mën a gàttalee rek ndax xam naa ne du fi xaj waaye niñ koy mën a waxee daal mooy fii laa juddoo fii laa yaroo waaye nag njaareem laa jàngee yàlla dogal nag bi ñu jàngee gëstu li ñu war a gëstu lépp ci bi ñu jàngee alxuraanul karim jàng suñu diine ñu dellusiwaat fii ci dëkk bi nekk fi di gëstu ci lii nga xam ne moom lañ nekk di ci yëngu ba yàlla may ñu géeju ci gàttal rek mën nañ laa wax loolu. fu ñu nee Serigne Djily Niang xel yëpp dañ naan dañuy dem ci kennal Serigne Touba. Serigne Djily Niang ndax mën nga ñu dellu siwaatal ci tur yi nga xam ne tey ñëpp xamee nañ la ko te fépp foo teew danañ ko tudd fépp foo nekkul fu ñu tuddee sëñ Djily danañ ci teg kennal Serigne Touba. waaw kennal sëñ Touba de day tur woo xam ne njëkk jamono ji amutoon njëkk jamono ji lañu daan def mooy dund sëñ bi ci jëmmi boppam ji di ko yëg di xeeñcu mbooram maanaam di xeeñcu sëriñ bi ci bëgg ko ak gëm ko ak wóolu ko ak yaakaar ko ak doyloo ko fépp foo xam ne ña ngi fay woteel sëñ la ñu di fa dem di xeeñcu sëñ bi ba yàlla dogal nag ñu dem ba egg ci martaba mbir mu mën a doon nit sax buy jàng saa bu nekk day jóge ci étape bi mu toll yéeg ci beneen étape yàlla dogal ñuy xeeñcu sëñ bi ba egg ci étape boobu xam ne sëñ bi kenn du moom baatu kennal sëñ Tuubaa ci ñàkk moroomu sëñ bi moo waral ñu ñuy woowee kennal sëñ Tuubaa kennal sëñ Tuubaa nag ci ñi nga xam ne xam nañu du garaaw ci ñoom ndax li ma koy waxee saa su nekk mooy mbir mu mën a doon ci àdduna képp koo leen gis mu man ca dañ naan kooku amul moroom moo xam ñi nga xam ne ci lu baax lañ nekk wala sax ñu nekk ci safaan bi bu fekkee ne ni sëñ bi doon liggéeyalee boroomam Seexul Xadiim ni mu doon liggéeyalee suñu boroom subhaanahu wa taala ak ni mu doon liggéeyalee alayhi salaatu wasalaam amu ci ndend li ko boroomam jaraloon it ak li ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaraloon ku dul moom mosoo jaar fi sëñ bi jaar ginnaaw nag sëñ bi jaar na fii fépp nag li war ci ñi nga xam ne ñoo ko topp ñooy ñu bëgg ko gëm ko yaakaar ko wéetal ko ba noppi kennal ko moo waral tur wi nga xam ne yéen a ngi ma koy woowee te ñëpp xamee ma ko muy kennal sëñ Tuubaa loolu nag maa ngi ciy sant sama borom bu baax waaw maa ngi ciy sant yàlla bu baax ndax ñëpp ñi nga xam ne am nañu dégg nañ tur woowu kon alhamdulilah rabbil alamin tabarkàlla kon sëriñ bi ginnaaw bu ñu jógee ci point boobu rek ngir njëkkante ak waxtu wi ñu cëralee macha allah kon fi ñuy dugg mooy wàllu xam-xam bi nga nekk te yàlla dénk la muy xam-xamu ñaan loo donn la wa ila saa loo jàng la ndax mën nga ñu leeral ci loolu. waaw duñ ne donnuñu ko duñ ne jànguñu ko ndax wolof njaay nee na kéwél du tëb doom ja bëtt fii ñu juddoo wax naa la léegi ci tàmbali bi ne la ñun ay jolof-jolof lañ te jolof-jolof moom ñëpp xam nañ ne garab ak sunguf moom ci ñoom la fekk baax waaye nag loolu lépp jàllee nag ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ yoo xam ne suñu maam ya ñoo bàyyi woon seen dëkk ya gàddaay ñoo fekk ci Seexul Xadiim nekk ci keppaaru borom Tuubaa mu leen di yar di leen jàngal di leen toqantal ci li ko yàlla joxoon di leen ci jox ba yàlla dogal ñu géeju ca ca foofu laa jóge kon mën naa wax ne doon li am na waaye nag njàng mi it moo tax mu egsi fi mu egsi nga xam ne daal ni ma ko mën a waxee mooy doon nañ ko ci dara waaye gëstu nañ ko it ci ab dox waaw dem fu bare bari sëriñ bi yaakaar naa ne suñu waxee wàllu ñaan rek dafay daal di ëmb lu bari moo xam ci wàllu liggéey moo xam ci koo xam ne ci wàllu cat moo xam koo xam ne bëgg na ay kayite gi ci aju wàllu rab sëriñ bi kon yooyu yëpp macha allah yàlla dogal na tey yaa ngi ci dimbale ay jaam yàlla dañuy tànn tey waxtaanee ci wàllu lu mel ni secret mbunaat secret mbunaat bëgg nañ sëriñ bi nga indil lu ci tey yan xam-xam wala lan la ci mën a nit mën a def moo xam da koy ubbi soit da koy aar waaw mbunaat day mën naa wax ne mën nañ cee defandoo fukki émission yoo xam ne
duñ ci génn. moom mbunaan ci moom dong la ñuy waxtaan. yéen ñi xamul mbunaan nag gis ngeen kon mbunaat a ngi nii ngeen di jàkkaarloo. waaw mbunaat dafa nekk ci mbindee fi suñu borom yi ci mbindaa kon yi nga xam ne suñu borom moo ko bind ba noppi bindee ko kintaan suñu borom mi wax ci alxuraan ne wa ka'ayyin min aayatin fi samaawaati wal ardi yamurruuna alayhaa waaye nag wa hum anhaa mu'riduun suñu borom nee na wàcc naa ci asamaan ak suuf ay kintaan yoo xam ne yéeme na waaye doo leen ci sax yéemu. waaw te mbunaat ku xool ni ko yàlla bindee ñi mu mel nii rek war nga xam ne kimtaan yi kese la ndax am na këll boo xam ne moo wër mbunaat mi. këllu mbunaat. waaw këll boobu yi dañ ciy def lu baree bari. moom këllu mbunaat. waaw ndax këll bi fi mu ne nit koo xam ne dañ koy yàqal nga xam ne saa bu jugee ba war a dem rek wala day gisaat boppam ci suuf fi ne këll boobu moo ci mën dara. lay wax nii sëñ bi. waaw danaa ko baaxee sax boobu dinaa ko baaxee mbindeef yi képp koo xam ne ñu ngi lay yàqal da ngay këll bi nga bind ci saaru isa samsu kuwirat. waaw déedéet moom ginnaaw nag moom am na ñoo xam ne sëñ bi léegi ña nga toog ci seenu bopp dama ko sëñ ji muy wax rek di wax dama koy maye ndax dama koy maye ndax li tax mooy suñ borom bu la mayee rek dafa bëgg ngay maye dama koy maye boobu képp koo xam ne jaaxle nga ci sa mbirum bopp. kon déglu leen Serigne Djily Niane kennal Serigne Touba am na xam-xam bu muy waaj a maye ci këllum mën a. koo xam ne ñu ngi lay maanaam yaa ngi jaaxle ci sa bopp te yëg ne man mii daal comme Arouna mii bu xëyee nelaw ba yeewu fudd dara lu sikk ci yaram wi bu xëy suba nag tëdd du mën a nelaw wala muy xëy yaram wi fasu këllum mënaat lay jël jëmmi këll bi ci kaw mu bind ci isa samsu kuwirat ba mu jeex ci kaw këll bi boo ko bindee ba mu jeex nga wut ndoxum géej jël këll bi dugal ci biir teg ko fu kawe bàyyi ko ba fajar bi xar-xarle li naan fajar bu xar-xarle maanaam diggante nodd gu njëkk ak nodd gu mujj boo ko sangoo lépp lu mu fekk ci sa yaram dana ko dindi lépp lu mu fekk ci sa yaram da koy dindi maanaam boo koy sangu bu fekkee ne fu kawee nga ko doon sangoo boo yëg escalier di ko sangoo ak booy wàcc escalier di doon benn loolu moom jooni la ndax munaat fi mu ne lépp lu xew ci munaat boo koy def teggi la boo koy def di ko gis munaat urgent li ñuy wax jooni waaw ñu benn ñaareel bi mooy munaat booy xoolee buy dox tànk yi day mel ne buy dox day gës day def nii waaw fi mu ne ñaar yooyu am na liggéey buñ ciy liggéey boobu nag moom mi ngi fi dañ koy denc am liggéey boo xam ne boo ko ci liggéeyee ab ay cëwri lay doon maanaam ñaari tànk yi cëwri benn bi day féete nii benn bi féete nii bu ko nit ki takkee fépp fu mu dugg danay yëg ne man dugg naa ci bërëb maanaam ñëpp a koy bàyyi xel nit ki bu fekkee ne day dund ci kaw suuf mënut a ñàkk jëflante ak doomu aadama yi te nit ñi saa bu ñu la bëggee rek jariñ la ki ñu mënut a jariñ mooy ki nga xam ne amuñ ci moom benn mahabba bu ne ci moom waaye ñaari yooyu am na lu ñu ci liggéey loo xam ne ab cëwri lay doon benn càmmoon bi day féete ndeyjoor bi féete càmmoon bu ko nit ki takkee fépp fu mu dugg wala mu fay liggéeyee wala mu nekk fa danañ ko bëgg ba mun day mujj ci loolu dañ ko jox cër bu wér a wér waaw muy benn ñaareel ba mooy boo xoolee mu naan mi kaw këll bi ak suuf bi du doon benn kaw gi day mel ne day ñuul day xaw a mel ne lu xaw a ñuul dënn bi mooy biir bi fi ñu koy teg mel ne lu xaw a sonn fi mu ne loolu dañ ci liggéey soxna maanaam koo xam ne da nga am soxna ba noppi du toog da ci am ñoo xam ne seen soxna yi day mel ne lu ñu naan barngalu maam waaw nga xam ne day dem rek tax rek mel ni barngalu maam duñ toog am na ci loo xam ne boo ko ci liggéeyee ñaari baat la ci alxuraan la nekk mooy xëy xëata ñaari baat yooyu soo ko liggéeyee ci foofu ma lay wax am na xël kubeer ñaari xël kubeer yoo xam ne da nga koy ubbi la nga koy def boo ko defee am na foo koy denc lu boo ko defee soxna si mën ngaa dem ba boo ko yëkkatiwu teg fii du déplacé wu waaw kon loolu sax même koo xam ne daa am ay rab di dem boo ko defee dootul demati kon ñu amee ay rab di dem ñi amee ay soxna ñuy wëreelu seen tànk mel ni bargalu maabo loolu moom lañ naan jaaxle jeex na fi saafara si mi ngi fi mi ngi ci Serigne Djily Niane kennal si dégg nga ma waxaat ci ñaar te tëj foofu ndax munaat dama koy denc fi mu ne jëmmi munaat muy dund
boo ko defee ci ndox bàyyi ko ci ba mu xaw a yàgg nga dindi ko di jël tuuti xorom def ci naan ko lu mu fekkul ci sa biir da nga koy dindi fi ne ku lekk bu bon wala nangam nga def loolu boo ko defee da ngay gis ne da nga koy génne ci suuf wala nga génne ko ci kaw waaye faaw day génn. sëñ bi may na leen boobu. koo xam ne biiram daraa ngi ci. waaw te jàpp na ne lii ci nekk leneen a ci laxasu. bu naat ngay jël xooj ko ci ndox. bàyyi ko ci ab diir nga seppi ko jël xorom tàbbal ci daal di naan. dégg nga. seexu naa sa kër am na mu naat de. dégg nga bi ma ciy tëjee nag mooy bopp bi. bopp bi nag moom dafa bëri secret ba nga xam ne kii maan la. am na liggéey bu ñu ciy liggéey boo xam ne xanaa xamoon ne sa ñaaroon na fi mu ne nit ñi li leen sonal ñëpp li ci ëpp cat la. cat waaw cat bi sëñ bi jamono ji moom. ndax sëñ Tuubaa mi ngi koy ñaan ci xasida yi naan wa kun mu'isan lana min sharri si hasadin ma sharri fammin wa sharri ayni yallaahu. sëñ Tuubaa lépp lu ñu muslu rek am ñëpp. waaw te boppu mënaat am na doomu kaani boo xam ne am na luñ ciy liggéey boole ko moom nga def ko ci bopp bi boo ko takkee wax moom da nga koy të waaw te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sama xeet yi bu dee ñett lañ ñaar ñi làmmiñ a leen fi jëlee te ku xool jamono jii rek da nga ci xam dara waaw cat moom sëñ ji dama daan wax ne am na koo xam ne ci digg ba la toog cat di ko puus ba mu ne ci cat la waaw bu amee sens nag day cate ñu xëcc ko tegaat ko fi mu toogal waaye léegi ba mu sens day xàbbal ñu ko nag yegg suuf mi ngoog kon munaat daal sëñ Aroona kon munaat dina joxe kaaraange lool dina ubbee dina musle dina dindi dana aar dana jañ waaw kon munaata ngoog sëñ bi am na yu mu ci maye waaye am na yooyu nag moom wax dëgg nag ñu ñoo toog ci yëf di ko wax ko képp koo xam ne yitteel na la te nga bëgg cee jot numéro yi mi ngi noonu di affiché ci écran bi 77 686 33 12 77 686 33 12. sëriñ bi ñu ñëwaat ci geneen anam. sëñ bi gis nañ ne ñu bari dañuy liggéey. ba noppi maanaam man seen liggéey wa ila saa ñu jàng ba am seen ay diplôme te mënuñoo am liggéey. loolu moom sëñ bi lu bari la ci jamono ji. ndax yooyu am na ay secret yu wóor yu ko mën a saafara. boo déggee suñu borom mi ngi wax ci alxuraan ne wa min daabbatin fil ardi illa ala llaahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubiin. si ñaaroona picc mii nga xam ne dafa dëkk fii ci garab gii bi mu xëyee suba fudd naaw ndax xam na fi wërsëgam nekk te buy ñëw day lekk ba suur indaale lu mu indaale ci tàggam. kon mbindeef mu mën a doon yàlla sàkkal na ko wërsëg. waaye léegi nag iblis bi mu defee loolu yi mu def bi ko yàlla waxee na sujjóotal suñu maam Aadama mu rëy loola ba yàlla def ko ni mu ko def lu mu ko wax def nga ma lii nga ma def waaye nag danaa dox sa digganteeg ñi nga xam ne dañ lay wut si ba wëlbati leen ñu dem sawara. inna ibaadi laysa laka alayhi sultaan. léegi nag noonu iblis defee loolu iblis moom dafa am ay ñoñ ñu tuddee leen ay saytaane nga xam ne dañoo nekk ci jamono ji fas yéene gàllankoor nit ñi léegi nag li leen di gàllankoor mooy ñooñu bu ñëwee duñ la xañ suñu borom waaye adduna lañ lay xañ bu ko defee nga topp ci di daw ba fàtte yàlla loolu moom la ñuy tuddee rab ñu ma ko mën a waxee rab nag li ma wax ci munaat léegi rek mën naa ko wax ci rab ndax mat na émission moom rab képp ndax bari na loo xew ñu koy jiñ doomu aadama te rab moo ko def suñu borom subhaanahu wa taala bu bindee doomu aadama dana am ci biirum waajuram ñaar yi juróom-ñaari weer wala juróom-ñeenti weer am na ñoo xam ne seenub ëmb juróom-ñaari weer lay am génn fi mu ne ñaare koo gis loola am ci moom day xaw a bari ay jafe-jafe koo xam ne waaw day xaw a bari ay jafe-jafe koo xam ne dañ ko am juróom-ñeenti weer bis bi nga xam ne judd na mu xam ne tey jii la sama doom juddu bu bis boobu dellusee bàyyi kooka xale ba nu muy def day wut ab gàtt woo koo xam ne jàpp na ne mën na ko tuddal doomam bu ñëwee ñu wat doom ji karaw gi jël karaw gi peese ko ak or gis naa ñuy def loolu am na ñu buñ noppee am na nuñ koy def buñ noppee leewu doom ji indi ci kii tudd mu nodd fii liqaam fii
daal di tudd doom bi tuddee ko tur sàngam daan ne bismillah ka nekk ca gàtt ba jël paaka ba dawale ca putu xar ba dara jëne tis kon nit ki bi muy ñëw ci àdduna dañ koo sacrifier ngir mu tur woowu ñu ko tuddee man a ndax fi mu ne yow boo ma wonoon ginnaaw ma ne la Moustapha doo ma wuyu ma ne la Fadilu doo ma wuyu ma ne la Jiili doo ma wuyu bu ma nee Haaruna nag daal di geersu li ko waral mooy keroog bi ñu lay jox tur bi dafa am lu ñu ko boolee loon yaa ngi wax lu garaaw loolu lañ la booleel ba tax buñ la tuddee rek nga xam ni kii automatiquement mën lay woo moo tax nit ki buy dund ci àdduna di màgg ba war a am dara bu yëf yi dëgëree na delluwaat ca cosaan la wolof naan kuy dem ba xamatoo fa nga jëm dégg nga am na mag mu baax mu wax ne mbir mu la mën a jaaxal delluwaat ko mbir mu mën a doon rek delluwaat ko ca ndey ja ndax boo ko delluwaatee ca ndey ja noppalu waaw kon man jàpp naa ne jafe-jafe yu bari nit ñi dañoo fàtte cosaan la kon su ma la déggee mooy bari waa na jafe-jafe yu nit di am ñàkk xam saraxam bokk na ci waaw xam nga fi mu ne leeral naa ko fii bu yàggul gis nga sarax nit dana ñëw saraxe giléem ak ni mu njoolee buntam yëpp ubbeeku nit ñëw saraxe benn doomu tàndarma buntam yëpp ubbeeku nit mën naa ñëw saraxe giléem tëju nit mën naa ñëw saraxe tàndarma tëju waaw maanaam loo gis rek dañ ne ay wune jàmmi waay la waaw fi mu ne nit ki liy doxal kii ak liy doxal kii bokkul mën ngaa yor ñaari caabi ñu nuroo bokk ay marque te boo leen dugalee ci fenn da ngay xam ne bokkuñu. dëgg la oto essence ak bopp gasoil bokkul. waaw lépp oto la te yëpp a ngi daw mi ngi ko dëgg la kon ci question bi nga ma laaj rek ci laay ñëw mooy jafe-jafe yi li ma jàpp ne moo ko waral mooy lu bari nit ñaa ngi koy jàppee ne ay def-def la te fekk rab la. kon sëñ bi su ma la déggee ba tey bari waa na nit ku am jafe-jafe dem ci nit mu war koo teggil jafe-jafe mu gën koo tegaat jafe-jafe. waaw day am sarax ba mu koy génne day am xanaa xamoo ne am na ak saraxam. am na ñoo xam ne. waaw waruñoo takk téere. fu ñu takkee téere seen mbir tëju te ñu ngi koy takk ñàkk koo xam. am na ñoo xam ne ñu ngi bindi téere di ko jox nit te ñu ngi koy lor ndax xaatim fi mu ne xaatim bii wërta ëpp wërta yees te am na ñoo xam ne da ngay liggéeyub xaatim jaawale benn chiffre képp nga jaawale ko mu yàqal doomu aadama bi. dëgg la de te sëñ bi xam nga luy confirmer loolu. waaw demoon ca banque ba. di retiré joxe sa numéro compte. mu manqué benn chiffre képp. du jàll. waaw sëñ Jili ñag mii ku ko bëgg a woo benn chiffre képp. boo ko manqué ci numéro am. du jàll keneen ngay jot. moo tax léeg-léeg xaatim nekk lu doy waar ndax fi mu ne nit rëdd na xaatim jox ko nit mu sangoo ko faatu. nit rëdd na xaatim jox ko nit mu sangoo ko feebar boo xam ne kenn du ci mën dara. ndax li xaas gis nga yaram dafa am ay bën-bën yoo xam nit mënu koo gis saa boo sangoo rek foo yëpp ay ubbeeku mu dugg ci sa biir yaram jaxasoo sa dara. am na ñoo xam ne dañuy sangoo dara ba fi ne fa lay seen àdduna jaaree yàqu te xamuñu lu noonu fekk xaatim bi ñu damm jox lañ ko ñu sang ko moo ko waral te xaatim boo gis dañ koy tënk ci aayab alquran wala ñu tënk ko ci baatub jinne bu dee alquran nag moom moo gën a kii ndax alquran suñu borom da ko lay ba mu set bëcc mu jox ñu ko. jinne nag lépp mën naa wax ne ak ay taxaari dëgg la boo ko joxee nit ki te xamul ñu ko war a jëfandikoo rek da koy gaañ. da koy lor. moo tax mën naa wax ne fii jamono ji toll nit ñi damay wax saa su nekk ne boo gisee ñuy wax mënoon nañoo bañ a wax waaye nag dañoo war a wax ndax ñi war a wax bu ñu waxul ñi war a wax ñooy wax te bu toor yu ñëwee duñu xam ni kii la wala kaa la ñëpp lañ koy boole. kon man li may wax mooy léeg-léeg nit ki lor nit ki te du xam ne lor la ko moo tax nit ki lépp lu muy def da ko war a maîtriser xam ko bu baax a baax. kon dëgg-dëgg sëriñ ab sëriñ daa war a ràññee gi njëkk mooy seet moom da lu nit war a mën la maanaam xam tolluwaayu nit ki. nit ki ñëw ci yow bëgg dara nga xam. waaw xam nga seet moom parce que ku dem ci docteur la muy njëkk a def mooy consulter la. gis nga seet yor naa seet boo xam ne moom laay seetee sax ndax mooy ramlu. gis nga ramlu boo ko toppee dana la génneel ne la diw sàngam nii feebar sàngam bi moo nekk ci moom moo ko fi jëlee wala du ko fi jëlee. wallaahi mooy ramlu. gis nga alxuraan dafa wax ne waatul buyuuta mina abwaabiha kër bu mu mën a doon gis nga sama daara ji boo fi dugg boo jaarul ci bunt bi rek am na ñu fi nekk ñoo xam ne dañ lay daal di toppee ak ay yem. waaw kon nit ku nekk booy dugg ci kër da nga war a jaar ci bunt ba
buntub ñaan mooy seet. nit ki bu ñëwee ci yow wala mu wala téléphone li nga war a njëkk ci moom mooy seetal ko te fi mu ne ñëpp a ci yem nit koo seetal mu xam ne lii nga ko wax moo nekk ci moom daana lan la ñuy def. waaw bu ko defee it Sëñ Abdou Lahad la mu waxoon rek Sëñ Abdou Lahad nee na naxe moom ñett rek la fan wu njëkk wi nga koy defee ak fan wi la ñëpp di xamee ak fan wi la ñëpp di bàyyi. dégg nga kon nit ki bu ñëwee ci yow ne la man kat nangam moo ma yëkkati la nga war a njëkk a def mooy kii mooy kan kii kat Haaruna la tudd Haaruna lan la jàpp nga jël chiffre bi boole kook nangam bu ko defee wàcce di xool rawxaani Haaruna di xool xubbaani Haaruna di xool mboolem yi nga xam ne suñ borom da ko bind ci nit ki boole kook moom ndax fi mu ne suñ borom dafa bind doomu aadama lenn lu nekk mu def loo ko dara waaye da koo boolee ak kenn ci misaal suñ borom dafa bind bët ne ko yow yaay xool waaye yow xool la nga mën nag léegi yow dégg nga sëñ bi lu garaaw lay démontrer sëñ bi def philosophie dégg nga léegi bët bi bu xoolee xol mooy bëgg fi ne bët mënut a xool bëgg bët gis dong la man bët mooy xoolal xol waaw xam nga boo xoolee suñ borom mi ngi wax naan bu ëllëgee yowmal xiyaam bu ma laajee nit ki tontuwut suñ borom day laaj cëri ba sax waa ji di xuloog moom naan lii ngeen may li ma saxituma lay naa ñu ne ko ah xaalu antaxana allahu alladi antaxa kulla shay ñun kat suñ borom moo ñu laaj rek te ku mu wax loolu la wax kon suñ borom ñooñu mu bind ni ma ko mën a waxee mooy suñ borom dafa bind bët ne ko xoolal mu xool mu ne ko xool bëggal xool bëgg bu xool bëggee làmmiñ wax bu làmmiñ waxee tànk jug bu tànk jugee loxo jël kon ci gàttal rek waaw foofu daal waaw mën nañ faa muy lu am solo loo xam ne sëñ bi démontré na ko xam-xam moom dafay la nga xam ne kenn waru koo làmbatu kenn waru koo làmbatu te nit ñëpp sëñ bi dofuñu yëpp ku ñu dégg ngay wax loo xam ne xel nangu na ko lu yanu maanaam xam nañ ko su ko defee kon Serigne Djily Niang kennal Serigne Touba Cheikh Ahmadoul Khadim Rasoul lañu fekk si tey fii ci këram gi nekk ci Touba Boustane xam naa li ñu dese ci waxtu sax bëreetul waaye ñu njëkkante rek laal ci ay quelques points fi ñuy ñëwaat mooy sëñ bi bari waa na ñuy xëccoo ay ndombay tànk yi ci aju de ndax yooyu am na ci ay secret yu wóor yoo xam ne tey ku ko jëfandikoo la nga bëgg suñu borom mën na la caa defal la gis nga xëccoo ci tan laa koy liggéey tan ñii boppub tan am na turu jinne wuñ koy boolee liggéey ko bu ñu ko liggéeyee nit ki bu ko neexee sax mën na ko bañ a takk moom ñu xam fu ñu koy bàyyi rek ci wetam kooku du laal suuf mukk maanaam bu doon day xëccoo sax kam ñu xëccoo lay mujj bàyyeekoo la ñu xëccoo loolu moom am nañ ci ay xam-xam yu bari moom duñ maanaam daal li wérta woon mooy nit du ko jëfandikoo du ko am ba noppi xëccoo dara ñu koy gañe léegi luy fay coow sëñ bi ay coow li bëri na de loolu moom coow lu bari na ñoo xam ne coow lu ñu jógee rek dal ca leneen la ca des coow lu mu rëy bu jant bi duggee balaa jant bi génn naan ma fay coow lu mu rëy nag laa wax saa bu jant bee ne meles bala moo dikkaat ma fay coow moom na jant bi dugg rek fu jant bi duggee ma dugal coow li buy génn du génnaat waaw temps yi moom bari na ku ñuy coow ci réew loolu moom macha Allah ku ñuy coow temps yi dama waroon na la seet si moom temps yi coow li topp na ko de ku ma day def jëru ko nit ku mën a doon rek moom daal ñun daal jaam ñi lañ fi nekkal déedéet jaam ñi lañ fi nekkal waaw waaye nag alhamdulilah rabbil alamin kon Cheikhouna Kane caméraman la ñu àndal seen mbokk Arona Cissé Serigne Djily Niang kennal Serigne Touba sëñ bi koo xam ne tey bëgg na soxna wala mu bëgg borom kër mu tëkku sama caméraman bi nag ci la bokk waaw kay loolu dama ciy maye ab secret Cheikhouna bindal del noonu mbaam nit koo xam ne amul maanaam bëgg na borom kër wala mu bëgg soxna xam nga mbaam tuñ bi dafa weex biir bi weex da ngay fekk mbaam
mu taxaw nga jël ndox wommi ko dékk ko wommi ndox wommi gémmiñ gi ba mu kii nga dékk ko boo noppee raxas biir bi raxas ko dékk ko boole ñaari ndox yooyu boo noppee yow dem sangu yow maanaam dem fenn dékk ci sa yaram fenn sotti mu wàcc nga dékk boole ndox yooyu boo ko bindee boo noppee suratul naba yi mooy xamaa yatasaaluna ngay bind ba mu jeex nga boole ko moom boo koy sangoo ala kulli xaalin da ngay am soxna bu gaaw a gaaw bu dee góor bu koy defee am soxna bu dee jigéen bu ko defee am Abdoulaye Dione enseignant déglul nañu tudde di Njooba ñaan ak ki nga xam ne mooy Ndey ñaan seexu naa kan caméraman bàyyil jàmm li ngay lim waaye sëñ bi ñooñu dañ koy yàgg sëñ Jili Ñang indi na solution tey sëñ Jili Ñang kenn Serigne Touba maa ci plus solution waaw sëñ Jili Ñang kenn Serigne Touba plus solution sëñ Jili jox na solution sëñ bi kon fi ñuy daal di ñëw mooy bayre ñu bëgg a siiw waaye gis ku man liggéeyam lool waaye du siiw de waaw xam nga bayre dafa bari ay yoon yu bëree bëri waaye fi mu ne fii jamono toll danaa ci joxe benn secret boo xam ne kum neex nga def ko suy na ngay bind 70 mooy kun 70 mooy kun nga bind ko ci suy na wut kàkkatar boo xam ne dee na ba wow nga dëbb ko gis nga noonu sungufu kàkkatar googu ak suy ne boo ko boolee am na nag lu muy àndal loo xam ne suy yëpp la moom daa bëriwut sax nag ndax dëkk fu sori lañ koy jëlee tobb la moom koy boole gis nga loolu boo ko laaloon la daloon jinax jee ca muus ma daana dal waaw doy waar loo xam ne ci bayra rek lay dox nga xam ne bu ko nit ki laaloon moom dañ ko mujj tudd waaye nag bayra moom boo gis borom bu bëggee mucc na ko boolee kaaraange waaw loolu daal mooy am nañ ci ay yoon yu bare bari it jeexale rek mooy kaaraange sama technicien bi ñu signalé li ñu cërale waaw kaaraange it gaynde am na li ñu naan ab téeñub gaynde yomb te am waaw loolu xam naa ko bëgg téeñub gaynde mooy gaynde danañ gis ci kii bi loolu mel ne ab sikkim wër bopp bi karaw googu boo ko jëlee boole koog ndënd loo xam ne dañ koo tëgg ba mu fukk nga boole koog moom boole koog suufu armel boo ko takkee nit du mën ci aw dara maanaam lu waay jéem it day bàyyi waaw loolu daal moom ci kaaraange kon mi nga jéem day bàyyi ñun foofu la ñuy bàyyee ndeegul duñ la bàyyi nag beneen yoon danañ dellu si waat incha allah su ko defee kon sëriñ bi ñu ngi lay gërëm tabaarakallah di la bàyyi nga tàggatoo mbokk yi nga xam ne ñoo la doon seetaan di la sant nag di la gërëm ci nangu ñu nangul jotaay tabaarakallah waaw alhamdulilahi rabbil alamin sant suñu borom bu baax moom mi ñu tawfeexale ñu toog fi jàkkaarloo yéen di wax ak yéen ndax jàmm mi lépp lu mu def rek dafa neex suñu borom ndax nit ki saa bu xëyee suba tëddaan rek suñu borom la sopp kon lépp cant yëpp dañ koy boole jox ko suñu borom muy di wax alhamdulilahi rabbil alamin moom mi ñu may tawfeex ñu jàkkaarloo yéen di leen wax li ñu leen di wax lii ñu leen di wax it am na ñoo xam ne gënuñu leen koo xam waaye nag mbir mu mën a doon kenn ku nekk waar wa nga ci am da nga koy bay ngir tool bi set mbooleem koo xam ne it dem nga ci kilifa di ñaanlu wala foo mën a dem bu sottee santal sa borom bu sottiwul xamal ne ka nga doon ñaanloo jaamu suñu borom la nit ñi dañoo dem ba fàtte suñu borom jàpp ne ñoom ñooy def te suñu borom mooy def lépp lu nit def mu antu rek suñu borom la neex kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom mi nga xam ne dara taw ko mu defal ñëpp jàmm ak tawfeex signaalu na Cheikh Mouhamadul Mountakha murid yëpp ñoo war a ñaan mu yàgg fi loolu dafa maa ñor lool ndax sëñ Mountakha kat kaaraange la ci yoonu murid waaye kaaraange la ci lislaam bari na loo xam ne suñu borom bu toon ak moom mu def lu dara jarul kon nañu ñaan sëñ Mountakha mu yàgg fi man Abdul Xaadir day warlu naa ci sama liggéey mooy sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér ku di ab julli la war na ko ñaan mbooleem fu jullit nekk maa ngi lay ñaanal yàlla taxawu la mbooleem fu taalib sëñ Tuubaa nekk maa ngi ñaan sëñ Tuubaa taxawu la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu jërëjëf Serigne Djily Niang kennal Serigne Touba ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm képp koo xam ne bëgg na daal di jokkoo ak moom numéro de téléphone yi mu ngi noonu di affiché ci écran bi
seen mbokk Arouna Cissé nekkoon ci présentation bi Cheikhouna Kane célibataire bi xam naa tey nag bu fi jógee sëñ bi indil na ko solution moo newoon ci wàllum caméra bi ak montage bi di gërëm mbokk yëpp di leen sant di leen gërëm di leen joxaat daje incha allahu taala ci jeneen jëmmi jamono wéy leen di ànd ak programme senevision.com jërë ngeen jëf. alhamdulillahi sil xufraani wal karami. jaaxle jeex na Eldas yi ñëw na restaurant bi gën ci dibiterie yi pâtisserie ak fast food ànd ak nag salle de conférence bu mucc ayib kon woote leen gaaw ci 77 823 64 70 76 586 21 21 77 195 25 24 76 354 44 44 restaurant Eldas yi bi nekk ci yoonu Mbàkke bi jàkkaarloog banque islamique mu njëkk ba moom la ñuy woowee le palais du goût. ak senevision.com la crédibilité notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo